ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu fas yéene ànd ak yéen tey ci suuratu Shams. suuratu Shams mooy juróom-ñeent fukkeelu suura ak benn di saaru Makka lamboo fukki laaya ak juróom. saaru Makka nag mooy li ngeen xam rek, wàllu amuk yàlla ak wéetam lay faral di waxtaane, wàllu àllaaxira ak xisaab jaam ñi lay faral di waxtaane. saar wi sama boroom tabaraka wa taala dana ci gëñ ci juróom-ñaari yëf boo boole yooyu ak yeleen jëmmal da nga gis ne gëñ yi dana yegg ci fukki yëf ak benn, lépp kat pour wax ñu importance su sellal bakkan laabal bakkan. danañu wax laabal ruux, danañu wax laabal xol, danañu wax laabal bakkan. ñu ne benn la, ñu ne du benn. ñu ne ruux moom jaamu yàlla koy laabal. ñu ne xol jikko yu rafet ak wëttu jikko yu ñaaw koy laabal. ñu ne bakkan nag jom a koy laabal, jom muy jaamu gu ñu gis. ne ñu nga soog a dikk ci yaram. yaram yi tamit laabal ko baax na, ndax ne ñu xel mu sell sax ci yaram wu sell lay nekk. xam nga bakkan tuutiwut. su fekkee ne yàlla gëñ na gëñ yi mu gëñ yépp pour doomu aadama sonne bakkanam, ndax bi mu ko koy jox dafa nekk ci xaalatu safa, mu tudd ruux. Sidi Ahmed Tijaani radiallahu anhu ne nga war ko delloo nag ci xaalatu safa, nga war ko delloo ci xaalatu safa. maanaa mel ni nga jël nit sànni ko ci géej ne ko nag wëttu la tooy.
nga jël nit sànni ko ci géej ne ko wëttu la tooy. ruux na mu selle yàlla sànni ko ci géeju àdduna ak na mu tilime ne ko wëttu la tooy. waaye xam na ne mën na nekk, xam na ne mën na nekk, maanaam mën nga wëttu tooy su fekkee ne da nga bàyyi sa bopp sa borom, moom dina fexe ba doo tooy. soo jàppee ne mën nga sauver sa bopp nag àdduna tukki, comme moo la wax ne du togg nit lum attanu, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. kon su la waxee ne wëttu la tooy, xam nga fi mu la bëgg nga jaar, mooy nga jox ko sa bopp. Sidi Ahmed Tijaani radiallahu anhu nag wax ñu ne dafa am yuy tax bakkan di tooy ci waxin, waaye yiy tax bakkan di tooy: lekk gu bari, naan gu bari, wax ju bari, jaxasoo ak jaam ñi jaxasoo gu bari, nelaw yu bari, néewal zikr ak néewal fikr. yooyu yëpp dafa tax ruux du mën a préserver xaalatu safa, pureté bi mu ñëwee woon. defee doo lekk mukk fekk soxlawuloo ko, te sooy lekk doo suur. looluy sunna yonantu yi, duñu lekk fekk xiifuñu, te bu nu xiifee bay lekk duñu suur. ne ñu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ñaari ñam dajewuñ ci biiram. nga ji séeréer nag bu xam ne bu tiimee entrée bi nga foog ne dafay lekkal li des ci dundam, lu ne mu lekk ko, ne dafa ubbi biiram kat pour plat de résistance bi. bu dee ku mel ni taabineel moom lu ne dana ko indi teg ci taabul. bu pare mu ngok te balaa ñaari waxtu mu lekkaat. yooyu dafa muur bakkan, dafa muur ruux, daf koy tooyal ci géeju àdduna, te yàlla nee na bum tooy. dañ Cheikh mooy wax ne yàlla daf ñu fi indi pour ñu gérer les contradictions. ndax lum la wax def ko rek, li la koy teree defam ca wet ga. parce que dafa bëgg nga mët, dafa bëgg nga am balance. defee duñu lekk fekk xiif amut, bu ñuy lekk duñu regg. naan tamit naka noonu, duñu wax lu ñu amalul njëriñ, duñu wax lu ñu concerné wut. suñ demee bay wax lu am njëriñ it bu noppee ñu noppi. fal yaqul xayran aw li yasmut. ñii ne wala mu noppi na wax yiw mbaa mu noppi, ñu ne déedéet na wax yiw te noppi. ku xam ne yàlla ngi lay xool te daa dajak moom àlaxira, yonentu nee na waxal yiw te noppi, waxal yiw te noppi. waaye bu fekkee wax ju nekk nga bokk ci, barab boo dem daa bëgg ñu xam ne yow it xam nga, kooku musiba la. wax ju bari nee na ni ñuy faje kiiraay boobu mooy neewal wax. bokk na ci ni ñuy faje
ni ñuy dindee kiiraay ni ñuy sowee bakkan bi ba mu delluwaat ci yàlla ci xaalatu saba néewal nelaw néewal nelaw néewal nelaw alxaaji Moustapha Gueye yàlla na ko yàlla yërëm nee na dañu mos a seeti Sëriñ Haadi Touré ne mu leen di laaj naka ñu def ak jaamu yàlla guddi ne mu ne ko moom bu nelawee ba fajar gi des waxtu wala waxtoog nangam dafay jóg ne mu ne ko ndongali sàggan nga di moom foogoon na ne waaw def na lépp te loolu lu baax la mu ne ko ndongali sàggan nga di seetal mag ñi waaw sleeplessness tatajaafaa junuubuhum anil madaaji am na ñoo xam ne sama borom nee na seen wet yi dafa mel ni ñooy dawlal bi seen wet yi dafa mel ni dañuy dawlal bi waaw moo tax mag ñu bari duñu nangoo tëdd ci fu nooy torop ñun nag laa ilaaha illallah ñun lal ba gën a nooy la ñoo wut xam ne boo ci tëddee dangay foog ni yaa ngi aljanna dootoo yeewoo waaw Sidna Omar ba mu gisee yonent tëdd ci lal bu nga xam ne jeexiti lal bi ñu ngi def ay marque ay trait ci wetu yonent bi xawul mëntee bëtam sax te ko buuri àdduna bi ñu ngi tëdd ci yu nooy yow ngay tëdd ci lii waaw yonentu xamal ko ne ko yëfi kat du noonu waaw ñun alaxira lañu tippoo waaw wa inna daar alaxirati la hiya alxayawaan waaw fexe ba néewal nelaw nee na yi tamit di nangu sa bopp léeg-léeg nga nangu sa bopp am na ñoo xam ne waxuma la xalaat yàlla waaye balaa ñoo xalaat seen àdduna nuñ koy doxalee sax seen téléphone dafa fay seetal loolu am na ñu am addiction ci téléphone ba tant que téléphone baa ngi tàkk amuñu xalaat waaw dañuy scroll rek jóge ci statut yi ñu nga ca snap ya ca jóge ña nga ca Instagram yi ña nga ca TikTok yi ña nga ca YouTube yi mënuñu toog benn minute bu ñu nekkul ci seen téléphone waxuma la xalaat yàlla waaye balaa ñoo xalaat farata bu ñu war a def sax téléphone bi fay seetal loolu waa defee léeg-léeg ñu fay téléphone yi fay télévision yi waaw fay channel yi nit yi di amee ci ñun accès yépp di xalaat rabbu samawati wal ard qul unzuru madha fi samawati wal ard jaamu yàlla yi féex di xalaat yàlla ak féex di tudd yàlla waaw Sidi Ahmed Tijaani nee na yooyu ñooy gunge ruux ñoo koy gunge saar wi nag ruux boobu lay waxal nafs boobu lay waxal waaw nafs naka lay jóge ci an nafsul amaara bi suu nga xam ne couronne laa teg ci boppam rek lu mu bëgg ma def ko comme ni ma servire buur nan lay génnee ci xaalatu boobu ba su ma bëggee def loo dara ba su ma bëggee def lu bon ma tiit ba nafs bi nga xam ne moo ma daa def loo ma yedd fala uqsimu bi yawmi alqiyaama laa uqsimu bi yawmi alqiyaama wala uqsimu bin nafsi allawaama النفس اللوامة التي تلوم صاحبها boobu nag boo ca yeggee rek nga am accès asamaan
yàlla commencé waxante ak yow fa alhamaha fujuraha moo dikk ci saar wi fa alhamaha fujuraha wa taqwaha muy an nafsul mulhama defee nafsu bi di jëfee li ko yàlla wax ne na ko def te bàyyi lim ko ne na ko bàyyi fa alhamaha fujuraha wa taqwaha te ci qad aflaha man zakkaha la koy amee boo defee nafsu bi dafay dal waaw lekk dootu ko sonnal naan dootu ko sonnal nelaw dootu ko sonnal waaw wax ju bari dootu ko sonnal nit yi dootuñu ko sonnal waaw dootul sàggane zikr dootul sàggane fikr ayyatuha nafsul mutma'inna ndax zikr moo tax mu am itminaan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub waaw yaa ayyatuha nafsul mutma'inna waaw nag ci ngay am ticket pour dugg kër yàlla irji'i ila rabbiki waaw yaa ngi doon defar sa bopp pour nga deserve am accès à sa man léegi nag ba fi sa bopp du dikk irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya an-nafsu radiya ak an-nafsu mardiya fadxuli fi ibadi nga soog a nekk abd nag an-nafsul kaamila wadxuli jannati ko defee nga dugg ci jannatul maarifa balaa ba ëllëg di dikk pour nga dugg ci jannatul xuld waaw jannatul maarifa soo ko mosee da ngay xam ne aljanna bale dàqewu ko ludut fële amul risque fii nag dafa am risque dàqewu ko ludul la laxwun fiha wala ta'thim fii nag dafa am laxwu dafa am ta'thim wante dootoo ko dund yow waaw dàqewu ko ludul fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xissan wa maanan fii nag yaa ngi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanan waaw dàqewu ko ludul wa ridwaanu min allahi akbar fii nag am nga rida waaw fële nag ridwaan ngay am waaw suratu shams buur ne bismillahi arrahmani arrahim washamsi waat naa ci jant bi wa duxaaha ak yoor yooram ndax jamono yoor yoor ci la jant di gën a leer wa shamsi waat naa ci jant bi wa duxaaha ak leeru yoor yooram bu leeram jolle moom jant bi ba leeral kawnu bi ba effacé lëndëm écrasé ko wal qamari maa nge wat ci weer wi ida talaaha ndem topp na jant bi mbiram nekkam di aji leer waaw waa am guddi yu nga xam ne su jant di so rek weer wi di génn waaye defee ni bëccëg di leere noonu la guddi di leere waaw waaye defee ñu naan ñu koy tudde laylatu badr waaw laylatu badr fukk ak ñaar jàpp fukk ak ñett jàpp fukk ak ñeent ñi ne nisf shahr lay doon
guddi genn wàllu weer wi waaw ñu ne lu tax yàlla di gën ci jant bi ndax aalam bi bu jant bi sowee dafa mel ni ñépp ay néew lañuy doon lëndëm kurus ñépp ay néew lañuy doon parce que ñépp ay tëddi bu suba feeñee nag ba jant fenk leeru dundu dikk ñi deewoon dëkk moo tax boo yeewoo nga ne alhamdulillahi alladi ahyaana baada ma amatana wa ilayhi nushur bu ko defee ñépp tasaaroo nag pour wuti lu ñu def ci jamono bi jant gën a feeñal leeram muy jamono yoor yoor wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha xam nga waxtu yoor yoor dafa niru xaalatu yawm al qiyamati ndax waa aljanna yoor yoor lañoo jël seen place aljanna al nañ ci yàlla boole yàlla bu gëñee ci jant gëñ ci weer te jant ak weer yàlla def leen bind ngir masalih al bashar mi ngi ñoo wan rëyu njëriñ gi nekk ci jant ak rëyu njëriñ gi nekk ci weer pour jaam ñi waaw yàlla lu mu gëñ rek am na lu mu ci wane waaye jant ak weer li ñu jëriñ doomu aadama li ñu jëriñ mbindeefi ëpp na wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahaari gëñ naa ci bëccëg idha jallaaha saa yoo xamee ne wuññi na lëndëmu guddi waaw waaw wan nahaari gëñ naa ci bëccëg idha jallaaha saa yu wuññee lëndëmu guddi te wuññee ko leeram wal layli gëñ naa ci guddi idha yaxshaha saa yoo xamee ne muur na kawnu bi ak lëndëmam saa yoo xamee ni muur na aalam bi ak lëndëmam idha yaxshaha dem muur na ko maana waxul xashiyaha dafa wax yaxshaha ñu ne daf ko def muraatan lil fawasil waaw parce que yaxshaha moo gën a dëppoo ak duhaha talaha jallaha ke xashiyaha fi'l mudaari' la wal layli gëñ naa ci guddi idha yaxshaha ndem dikkal na awaalimi ndem dikkal na leen ba muur leen ak lëndëmam wassamaa'i maa ngi gëñ ci asamaan wa ma banaaha ñu ne maa bi maana man waaye kattan ga la
wama ak kattanu yàlla gi nga xam ne banaaha moo tabax asamaan. tabax boo fi seen rek da ngay gis ñu ne pilier bi ak pilier bële ak pilier bële, waaye nag moom moo defar asamaan bi la amat. maana amat tarawnaha. waaw imaad yoo nga xam ne imaad tarawnaha amul. waaw pilier invisible. wa samaay gëñ naa ca asamaan. wa ma banaaha ak kattanu yàlla gu màgg gi ko tabax te xereñe tabax ga te gisu leen téeg waaw. wa nafsin maa ngi gëñ ci bakkanu doomu aadama. wa ma ak kattanu yàlla gi nga xam ne sawaaha bind na ko yemale ko. wala wal ardi. okay. wal ardi. wa samaa'i wa ma banaaha wal ardi. okay. wal ardi gëñ naa ci suuf. wa ma ak kattan gi nga xam ne tahaaha moo ko tàllal tàggat ko ba doomu aadama ak xayawaan yi mën ko dëkkee. de su ko neexoon def ko mu mel noo xam ne foo laal rek sa tànk dugg suuf. waaw fi war a nooy mu nooyal ko, fi war a wow mu wowal ko, fi ñu war a bay mu def ko mu nangu bay. fu ne rek mu tàggat ko. waaw wal ardi wa ma taha. ba loo soxla rek ma nga yo. loo soxla rek. waaw def ci moom tab gu nga xam ne ëpp na dayo, ndax loo ko jox mu jox la téeméeram. kamathali habbatin anbatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba. wa nafsin gëñ na ma ci bakkanu doomu aadama. wa ma ak kattanu yàlla gi nga xam ne sawaaha moo ko bind yemale ko. seetal yàlla ni mu bindee doomu aadama. bind boo xam ne bind gënu ko rafet. te li gën a yéeme ci bindu doomu aadama mooy jaalaha musta'iddatan li kamaliha. maanaam yàlla dafa def ci ñun ku nekk ci yow prédisposition yu nga xam ne danga perfectible. waaw seetal loolu. ku nekk ci ñun yàlla def na ci yow prédisposition yu nga xam ne nangu nga mët, mën nga mët. waaw mën nga mët. waaw seetal loolu. xam nga dañuy wax mët yàllaa ko moom, waaye yàlla doomu aadama rek la def muy xalifaam. moo tax mët nis bi doomu aadama rek la ko mayoo. moo tax ngay amal insaanul kaamila. yàlla it def ci doomu aadama cër yoo xam ne bu ca nekk nam ko toggee rafet ga ëpp na. def ci moom kàttanu biir ak kàttanu biti. bokk na ci may ak kàttan ya gën a rëy ci yi mu may te kàttanale ko doomu aadama mooy al aql. nga xam ne xel mi nga xam ne ci lay xàmmee lu baax ak lu bon. moo tax mu ne fa alhamaha te mu yenkawal ko fujuraha dëngam kàccooram wa taqwaha ak ragal yàllaam. ana xamal na ko yoon wu nga xam ne bu ca jaaree
texee di ba faw waaye xamal na ko yoon wa nga xam ne bu ca jaaree texe ba faw fa alhamaha fujuraha wa taqwaha Seydina Abdullahi Abbas mu ne bayyana laha alxeyra walchar wa taata walmaasiya wa arrafaha ma tati wa ma tattaqi yàlla leeralal na ko yiw ak ay topp ak mooy xamal na ko fi mu war a teg tànkam ak fu mu warul teg tànkam fa alhamaha te mu yënkawal ko fujuraha kaccooram wa taqwaha ak ragalam yàlla juróom ñaari yëf yu mag yi yëpp yàlla ngi ci gëñ muy jant muy weer muy guddi muy bëccëg muy asamaan muy suuf muy an nafsul bashariya waaye gëñ sax ci li leen gën a màgg te mooy li leen def ni ñu mel mu gëñ ci ngir ñaar benn izhaaran li azamati qudratihi pour feeñal màggaayu kàttanam ngir feeñal wéetam ci nekk yàlla ngir junji bëri njëriñ yi nekk ci yooyule ak màggu seeni njëriñ te ku gis yooya ak nañu organiser nañu toftaloo jaaree ci yoon wu nga xam ne bu ca lu tuuti manqué woon rek duñu mel nañu mel muy tegtale ne am na ku leen defar am na loxo bu fa jaar am na aji settantal gu nekk ca cosaanu loolu te mooy yàlla tabaraka wa taala waaw moom la imaam Faxr di wax ne bi nga xamee ne jant bi mooy li gën a màgg ci li ñuy yëg ci maxsuusaat yi ñuy yëg nee na jant ci gën a màgg mu ne yàlla tudd ko ak ñeenti meloom yi wane màggaayam gannaaw ga moom yàlla mu tudd jëmmam ju sell ja mellale ko ñetti melo ngir xel mën a jot màggaayu yàlla subhaanahu wa taala ni mu yellee mu mel ni yàlla yëm lay tudd nii jazbu la pour yow ci sa xel daf lay jazbu pour jëlee la ci aalamul maxsuusaat jëlee la ci aalamu yi ñu yëg nga tàbbi nag ci àllu màggaayam moom yàlla subhaanahu wa taala ana luy jawaabu qasam ji luy tontu ngëñ yi yëpp buur ne qad aflaxa wallahi texe na dëgg texe na man ka nga xam ne zakkaaha laabal na sellal na bakkanam xam nga yàlla daf ñu tere tazkiya ba pare santuñu ko waaw daf ñu tere tazkiya ba pare santuñu ko maanaam sellal sa bopp ci wax daf la ko tere mooy ki naan man maa mel ni maa baax maa nangam waaye sellal sa bopp ci jëf la la sant mooy toujours nga jëf-jëf yoo xam ne sa bakkan daf cay selle sa ruux daf cay laabe moo tax nga gis qad aflaha man zakkaha ba pare nga gis fala tuzakku anfusakum bu leen sellal seen bopp qad aflaha man zakkaha dëgg ki texe mooy ki sellal boppam seetal ñaari bii bul gis ne yow baax nga la bu ko waxee bu ko doxee bii defal lii tax nga sell defal lii tax nga laab defal lii tax nga baax qad aflaha wallahi texe na man ki nga xam ne zakkaha laabalee na bakkanam
boppam, jëmmam, xolam, ruuxam topp yàlla subhaanahu wa taala. laabal na ko itam ci tilimi mooy ba mooy amut. am nañu yàlla boole ci ñoo ñaar. waqad xaaba dëgg sooy na mooy perte na man ki nga xam ne dasaaha nëbbu na bakkanam. naka la ko nëbbee? bil maasi ci ay mooy yàlla, maanaa muuree na bakkanam mooy. waaw mooy ba bakkanam duggee ci géeju àdduna tooy na ndax joxul boppam yàlla. waqad xaaba man dasaaha. waaw dasaaha bil kufr, moo xam mooyu kéeféer la wala mooyu bàkkaar la bu yees kéeféer. waaw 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 ndax ki topp bànneexam bàyyi fi ndigalu boromam kooku amatul xel, te bakkan dafay firi xel. waaw muur nam xelam ndax bakkan dafay firi xel. waaw ci ñooñ yàlla kay aql dafay firi nafs, ruux dafay firi nafs, qalb dafay firi nafs, depending ci state bi ki sóobu jëm ci yàlla tollu. qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. yàlla nag mel ni daf ñuy jox exemple ci ñoo xam ne au lieu ñu sellal seen bakkan waaye dañ ko tilimal, au lieu ñu laabal seen bopp waaye dañu salteel, au lieu ñu defer seen ruux waaye dañ ko tooyal ci géeju mooy àdduna, mooyuk àdduna. mu ñuy jox ñu mel noonu seen histoire ngir ñu bañ a def na ñoom, bu ne kaddabat weddina samuudu ngir samuud. weddi nañ yonantu yi, weddi nañ yàlla, ndax ku weddi benn yonantu weddi nga yonantu yépp. weddi nañ seen mbokk ma Saalix. lu tax samuud weddi? bi taxwaaha, ci sababu seen bewu bakkan su bewee lu ñëw mu ne kii nañu may jàmm. waaw kaddabat samuudu bi taxwaaha. waaw kon nag ñu moytu bakkan bu bew, ndax bakkan bu bewee weddi borom. naka la koy weddi? lu mujj xeeb ko, te borom bi ci jaamam ñi lay jaarale mbiram. boo xeebee jaamam yépp rek moom nga xeeb. kaddabat samuudu bi taxwaaha. bakkan su bewee ay foog ne moo kawe ñépp, dootul yëg ne sax soxla na yàlla. kalla inna linsaana la yatgha. lu tax? an ra'aahu staghna. kaddabat samuudu bi taxwaaha idin ba'atha, ba buuree ashqaaha, ka gën a texee di ci ñoom. waaw ki gën a texee di ci samut te moo gën a texee ci way njëkk mooy Qudaar, ndax mooy rey gi la mu yàlla gi. ki gën a texee di ci ñu mujj mooy Abdurahman ibnu Muljim, ndax mooy rey Seydina Ali ibnu Abi Talib. ka gën a texee di ci ñoom ñu ne Qudaar la tudd. fa qaala lahum, wax leen rasulullahi yonentub yàlla ba lan la leen wax? naaqatallahi, moytu leen gilamuk yàlla gi, wa suqyaaha, ak naanam gi. Samud dañu bew bi yàlla yónnee ci ñoom yonentu yàlla Saalix. ñu ne ko pour ñu gëm la il faut nga wan ñu miracle. mu ne ban miracle ngeen bëgg? ñu xalaat ne nañ ko wax loo xam ne daal xel sax nangu ko.
mooy montagne bi na am doom, montagne bi na am doomu gëlëm gu jigéen goo xam ne day génn ànd ak doomam. Saalix ne bismillah, ma laaj sama borom. Mu laaj borom bi, yàlla nangu ñaan, génne gëlëm. waaw waaye comme ñoom ñoo laaj mucjisa, yàlla bu la joxee mucjisa bi ngay laaj dafay ànd ak responsabilité. waaw mu ne leen nag comme yéen a ko laaj, gëlëm gi li waa dëkk bi war a naan yëpp par bés moom lay naan. kon nag bu ngeen rootee altine talaata, gëlëm gi aaye. bu ngeen rootee àllarba alxames, gëlëm gi aaye. waaw ndeysaan, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. waaw laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. affaire bi daal ñu commencé ba ci kanam ñu ne daal kii daal daf ñuy fonto, fa kaddabuhu, ñu weddi ko. waaw ñu weddi lam leen wax ne kii li muy wax ni tegu ko fenn. fa aqaruha, ñu loj gëlëm ko. aleykum salaam wa rahmatullah. fa aqaruha, ñu loj gëlëm ko. xamuloo ne balaa nga confortable ci li ngay def fokk nga ne ki la tëkku li mu la tëkkoo mënu ko. fa kaddabuhu fa aqaruha. waaw fa damdama alak alayhim ci ñoom, fa damdama alayhim alak leen. waaw rabbuhum seen borom, bi danbihim ci sababi bàkkaar seen. bàkkaar bu rëy ba ñu def kat moo tax sama borom tabaraka wa taala alak leen. fa damdama dëpp mbugal ma alayhim ci seen borom, alayhim ci seen kaw, rabbuhum seen borom. fa damdama dëpp mbugal ma alayhim ci seen kaw, rabbuhum seen borom, bi danbihim ci sababi seen bàkkaar. damdamatu gi yàlla tudd dafay wane rëyaayu mbugal ma. waaw damdamatu alhalaaku bistisaal. alhalaaku bistisaal, loolu la alxaazin wax ne yàlla bu alagee alag goo xam ne dafa faagaagal ñëpp ba dara desu fa. bu doon garab ñu ne dañ ko buddi jógee ca reen ba, nee na looloy damdamatu. fa damdama alayhim rabbuhum. waaw tëpp leen mbugal ma rek, kenn muccul. lu tax bi danbihim, rëyuk seen bàkkaara tax rëyuk mbugal ma. fa sawaaha, yàlla yemmale leen ci mbugal ma. mooy waxuñ ne Xudaar rek ko rey, moom rek la ñuy mbugal, déedéet, ñoom ñëpp a ca ànd. moom nag moo ca ëpp fit, moo tax moo gënaal ko. fa damdama alayhim rabbuhum bi danbihim fa sawaaha. waaw ñu ne ko yow kat yaa waxoon ne bu ñu alak nañ ko. mufassiroone yi ne bañ ko waxee loolu daf leen wax ne bu ngeen ko rendi, bu ngeen di loj gëlëm gi num def. ñu ne ko ŋaax na ñetti ŋaax de, wala xiiru na ñetti xiiru. mu ne ñetti fana leen fi dese. xaar leen fii ak ñetti fan da ngeen gis màndarga yi mbugal yuy màndarga ya. mu ne bés bu njëkk bi àllarba,
bu ngeen xëyee seen kanam yëpp ay nete mooy jaune yellow. ñu xëy ku gis nit rek ne ko waaye sa kanam gu jaune gi mu ne ko yaa ma gën a jaune le ñu ne ba du Saaliwu daan wax dafa war a nekk dëgg. alxames dikk kanam yëpp xonq mu ne bu àjjuma kanam yëpp ay ñuul bés ba ca topp di samedi yàlla halak leen. fa aqaruha fa kaddabuhu fa aqaruha weddi nañu Saalix fa aqaruha ñu loj gëlëm ga fa damdama halak leen fa damdama alayhim halak leen fa damdama yàlla dëpp mbugal ma alayhim ci ñoom fa damdama yàlla bank leen fa damdama alayhim yàlla bank leen fa damdama alayhim bank leen rabbuhum saalum mooy wax fa lay bank rabbuhum seen borom bi dambihim ci sababi seen bàkkaar fa sawaaha mu yemalele mbugal ma diggante giir ga kenn muccut wala yaxaafu baax na fala yaxaafu baax na waaw warsha an Naafi' wala Xafsa an Aasim fala yaxaafu ak wala yaxaafu te ragalut moom yàlla subhaanahu wa taala uqbaaha mujjug seen alak maanaa da nga gis kilifa gu tëj mbaa mu punir njaboot ba pare tiit parce que nit ñi mën nañoo protester, parce que nit ñi mën nañoo kaas, parce que nit ñi mën nañoo génn def marche, parce que mën nañoo ko xeex ba mu daanu. waaye yàlla moom faalewul lu kenn di def ci bu defee, ndax moom rek a fi nekk mooy buur subhanahu wa taala. fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha wala yaxaafu, te ragalut moom yàlla uqbaaha aaqibata ihlaakihim wa tadmirihim, lay topp ci seenuk alak ak seenuk dégg nga écrasement, ni mu leen écrasé, seenuk toskare. mbiram daal moom defal nga def rek, mbiram daal moom bàyyil nga bàyyi rek. yal na yàlla dimbale boole ñu ci ñi nga xam ne sellal nañ te mu nangu suñu cell ak suñu sellal. suñu ruux na mu dikkee ci xaalatu safa, yàlla nañ dajeeg yàlla ci xaalatu safa boobu. suñu dund yëpp yàlla nañ nekk ci xaalatu safa. lépp lu ko mën a tilimal mbaa salteel, yal na yàlla boo leen ci musal. lépp lu ko salteel mbaa mu tilimal ko, yal na ko yàlla dinti te defaral ñu suñu zaahir, defaral ñu suñu baatin, bi barakatil mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. hada wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. walhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ana lan ngeen doon wuti ca Makka, muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. ana lu ngeen di wuti Makka, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall. muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall. da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. jalaaba yaa nga wook, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay, ñëwal fii
fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24